soppey Aline Fall jugal Aline Fall di jàngkat bu mag buñ dootul présenté fii ci Sénégal ak li ko wax Aline Fall soppey Seydina Mohamed mooy ànd ak waa FM Events ak waa Mataf mouvement ànd dooleel Aline Fall ànd ceeg seen président bi di Seydou Bakayoko ñu leen di jox rendez-vous le 6 juillet 2024 ci CELEPS bu Kaolack guddib nabi képp kuy soppey yónneen jugal ñu daal di màggal borom Makka ak Médine Seydina Mohamed boobule bés di bés bu mag parrain d'honneur bés bi di imam Mohamed Diaby ku nekk xam na ko mbaa nga dégg ko ci nim jëlee dundam yépp daal di koy jagleel Nabil Moustapha marraine d'honneur bés bi di soxna Maguette Kounta soxna su baax soxna su bëgg yónneen am taxawaay bu am solo bés bi nag ñu daal di koy marrainer soxna Ndey Awa madame Benzeloum baax te bëgg Seydina Mohamed madame Ya Astou Sarr adjointe au maire de Kaolack di soppey yónneen soxna Mané Fall bu communauté nationale des mœurs du Sénégal bu Serif Abdoul Aziz Fall Tilala soxna Awa Gueye madame Diaw Pikine soxna Yacine Sall transformatrice Andofane soxna Astou Sidibé madame Camara doomi ndey Zezo borom restaurant yi mag yu ci Maroc Casa ak Médina borom teranga yi soxna Yacine madame Diaby baax te bëgg yónneen bés bi nag ñu daal di koy parrainer monsieur Serigne Mboup maire de Kaolack Serigne Sidi Khouya Kounta Khalifa Kër Lamine monsieur le maire de Ndofane Adi Diaw Ibrahima Ndiaye surtout Serigne Mor Ndiaye ci Kaolack Abdourahmane Kounta Lougué Mouhamad Abdoulaye Sidibé tradipraticien ak Kaolack Imam Ndiaye superviseur cœur de ville Kaolack bés bi nag ñu fas yéene ci amal sargal bu mag fas yéene ci sargal bëgg cofeel gi mu am ci sangu-sangi kenn na tabletu ko mu di Zeyda Absa Fall waxtaanam yëpp di jàngale ak xamale kan mooy Nabil Moustapha soxna Bintu Dabo soxna su baax te bëgg Seydina Mohamed di jàmbaar ci njabootu yonent bi ak kan Oustaz Khadim Rassoul Ndaw daañ ci rendre hommage capitaine Ousmane Justin Sène officier de paix principal de classe exceptionnelle kuy soppee yonent jugal ñu ànd ak waa mouvement ànd dooleel Aline Fall ak seen président bi di Seydou Bakayoko ànd ceeg waa FM Events ci guddi gu mag gi guddi gu rëy gi nga xam ne dañ ci màggal borom Makka ak Médine yaa Rasulullah yónneen le 6 juillet 2024 ci CELEPS bu Kaolack ngir am ci ay leeral barkeelu pour mën a teewee bés bi wooteel ci 78 556 53 91 mbaa nga de 77 856 47 16 ou le 77 821 58 76 guddib nabi ak Aline Fall bakkal ñu ngën di mbindeef yaa Rasulullah